أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الراهي وسلم عليه وعلى آله وصحبه وحبدي بجاه ما تسين جمال maahi waaw damay def vidéo bu gàtt rek ginnaaw loolu sax maa ngi naan laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam di seetal ñu suñu borom amul benn buur ginnaaw moom te rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam moom mooy yonentam gi nga xam ne gërëm na ko si te yónni ko si ñun te mooy ki mujj di nuyu tedd di ko jëmale si taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di nuyu bu sell di ko jëmale suñu mbokku jullit yi di nuyu bu kawe suñu mbokki chrétiens yi nga xam ñoom bokk ak ñoom Sénégal damay def vidéo bu gàtt rek jëmale ko sur la situation te newoon naa sax dama ne woon damay bàyyi aw ma jot di defati ay vidéo ba waxtu wi jar def vidéo mi bi nga xam ne Macky Sall fi mu toll nii jug na pour présenter troisième mandat mais dafa am loo xam ne nit ñi mbokki taalibe yi nekk Sénégal ñoom Bakar sama mag yi suma partenaires yi mbokki xarit yi képp ku jóge daf ma si wax muy problème bi le problème du foncier le problème de la spéculation foncière boo xam ne ça ne profite pas à nos concitoyens sénégalais mais plutôt à des étrangers ku nekk Sénégal nag te mosoo tukki da nga naan de pays teranga yaatu nañu xajal nit ñi mais da ngeen demul tukki ba xam ñun ñi nekk bitim réew lu ñuy daj ci réewu jàmbur bi ku yàgg tambaambal rek doo xam danaan fu dëkk neexee waaye doo xam nag fu ay nit bonee ba mun laa ba di la wan yow jàmbur nga suñu réew. Guy Marius Sagna waa opposition bi ñu nekk assemblée ñëpp cette question ñoom ñoo ko moom ñoom lan mooy seen liggéey ak lan mooy seen farlu lan mooy seen taxawu ba dimbali ñu ba nga xam ne dina mun ne li fi des ci suuf te Sénégalais yi moom ko duñu dem ba doon li xew Afrique du Sud li xew dëkk yu mel ne ay Inde yu mel ne dëkk yi mel ne yeneen France dem ba suuf si baykatu dëkk ba doomi dëkk ba doot ñu si am accès ay étrangers ñoo koy gérer te loolu si technique si stratégie de ce que nu mu tudd stratégie de nu mu tudd de souveraineté nationale li si njëkk dafa bokk sa sécurité alimentaire nga assuré ko te sécurité alimentaire mënoo ko assuré soo amul accès aux terres agricoles looloo taxoon Mugabe problème boobu mu amoon ko Zimbabwe parce que anglophone ak africanders yi dañoo demoon ba moom suuf si yëpp ba léegi c'est le problème qui persiste en Afrique du Sud moo tax mënuñu see génn léegi nag du ma ni Macky Sall parce que ànd ma ngoom du tax may fen wala ànd ak Karim tamit du ko jàppale du tax tam may nëbbal PDS mi ngi commencé woon si jamonoy PDS la ndàmbale woon jël dex bi yëpp ak li nekk Sénégal tàmbale que moom ak saa jëm fépp jox ko ay étranger jox rawatina tubaab bi Macky Sall dafa ñëw accélérer processus boobu suuf yëpp français yi ñoo si teg seen loxo indien yi ñoo si teg seen loxo naaru libanais yi ak naaru marocains yi ñoo si teg seen loxo italiens yi ak espagnol yi ñoo si teg seen loxo léegi nag ma leen di laaj yéen ñi da yàgg tukki te yàgg dem ndax si dëkk yi ngeen dem si dëkk tubaab yi dëkk français yi dëkk ñii ma tudd indien yi mu ak chinois yi tamit lu ñu jël si suuf si biir dëkk bi Kolda 4000 hectares la fa benn chinois yor les terres les plus érables les plus irrigables dans la ville. À quand les Sénégalais vont décider avec le Parlement sénégalais pour décider, pour nous voter une loi pour nationaliser sur une terre agricole. Toutes les terres agricoles, les entreprises étrangères, nous qui gérons au nom d'étrangers, les Libanais, ils ont parfois des prêtres, non, les Marocains, les Chinois, les Français, les Italiens, les Espagnols, toutes ces terres, on va les renationaliser et les redistribuer aux Sénégalais investisseurs muy Modi yi ak ñi nga xam ne ñi ngi Sénégal di bëgg am ñu defal leen ay paiement ñu tàmbalee liggéey ak bay li ma leen wax nag c'est en matière de connaissance France si boppam bi nga xam ne ay fonds d'investissement làqatu nañu si ginnaaw di jënd suufu baykat yi te ay chinois ñoo nekkoon si ginnaaw fonds d'investissement yi dañoo voté loi boo xam ne baykatu français mënatul jaay yenn suuf yi si lu dul ay pass ay checklist yoo xam ne dañ koy vérifier bu am si lu leer di ko soog a jaay léegi nag ñun fi tàmbalee jam ñaajo jëm ba puut am na sax kenn si sut serafali moom suuf si mu jotoon a sàcc si kër maamam daf ko defaat si domaine national bi di ko jaayaat taalibe bi wër di ko jaayaat te suuf yooyu sax dana ko bàyyam doon ko woon na mu ko war a doonee waa kër ñam maamam ñëpp si amoon wàll amoon na suuf si eggoon na fi si ay tribunal ay jamono
li may conseillé nag moom mooy fu ma waxee xëy na ñoom damay xuloo ay xuloo suuf damay wax suuf wàllu stratégie dëkk yi ma nekk nii dëkk yi ma mos a voyagé parce que dama j'ai pas mal voyagé en Europe j'ai pas mal voyagé ici aussi aux États-Unis et au Canada. dëkk yoo gis àll bi soo ko xottee seeni baykat ñoo fa dëkk mais baykatu étranger bés boo ko jëndee ba teg ko sa suuf rawatina indien ak chinois ak naar marocain ak libanais nga xam ne ñoo gën a raciste français yi dañ leen wax mais ñoo gën a bon luy bon ñoom ay jaam la ñu jàppee si des racistes génétiques. bés bu ñu dof la ba may leen doole suñu réew te am na ba noppi ba Touba fi mu toll nii Touba dañ fay jënd ay suuf ñoo xam ne duñu ay murit di sénégalais ay sax xolle ay sudis amul problème sax mais duñu ay murit gëmuñu idéologie seen Touba di def spéculation suuf Touba yi te ëllëg ñoom ñoo koy jël jaayaat ko libanais yi. kon donc je vous exhorte si vidéo bi man duma ko guddal fi laa yem fii ak lu néew dëkk ba ngeen nekk ay jàmbur ngeen fay nekk des étrangers fii ak lu néew inflation bi li mu am yëpp kan lay jëriñ les producteurs français yi nekk biir Sénégal les entrepreneurs français yi di importer biir Sénégal léegi nag c'est à vous nag de voir ngeen décider ngeen xool ngeen waxal seen bopp ngeen xool man mii di wax ban intérêt la am si li may wax man sama dund donc samay dund Sénégal laa koy jëndee lu ñuy lekk Sénégal kii France laa koy fii laa koy jógee Canada kon yërëm leen si inflation bi yërëm leen si li ngeen fi ngeen jëm te muy un problème de sécurité nationale. Oui, nos terres érables, nos terres agricoles, ça doit revenir au Sénégal. Donc je demande à Guy Marius Sagna, à tous les députés de l'opposition, du PDS et de PASTEF, de tout le monde pour se réunir, qu'on érige une loi de nationalisation de nos terres agricoles. Il faut qu'on érige une loi de nationalisation de nos terres agricoles. Tous les investisseurs étrangers qui avaient investi au Sénégal et qu'on a vu durant leur séjour, les 10 dernières ou 5 années, ils ont amorti leurs investissements qui déguerpissent sans aucun dédommagement. S'ils ont amorti leurs investissements, et au niveau économique, il y a des risques colossaux. Il y a beaucoup de fuites de devises au Sénégal. L'économie sénégalaise, pourquoi elle est rampante? Tous les Libanais, les Marocains, les Français, les Chinois, les Indiens, les plus nous disent ici au Sénégal, ils font sur le marché international pour nous avoir en euros ou en dollars américains pour nous dougat Sénégal. Fekkee dañ ko jaay biir Sénégal dañuy fexe transférer xaalis boobu mu dem ci banque ay banques extérieures notre économie locale n'en profite pas. Donc il faut qu'on soit moi su fekkee ni je mets en garde su ko ay parti yi deful man su ma ñëwee Sénégal je vais créer un parti politique radical national droite radical boo xam ne spécialement li jox mooy nationalisation toutes les terres agricoles. Et ça duma ci naxante doo ci mooy les Libanais les Indiens les Marocains, les Chinois, les Espagnols, les Italiens, s'ils séjournent dans nos pays, nous, en tant que Sénégalais, nous n'avons pas le droit qu'ils ont actuellement. Et les avantages qu'ils ont dans nos pays, nous ne les avons pas chez eux. En Inde, Sénégalais, nous ne faisons que, nous ne faisons souffle. Dans les Africains, Congolais, ils ont des Libanais, ce sont des prostituées esclaves, en morgue et au Liban. À la Ligue, les Italiens et les Espagnols, on peut les accepter parce qu'ils sont plus cléments envers nous. Mais les Français, man loin d'être France, je ne connais pas. Si je donne un xam naa kon bok fa lay jeexal di woo Sénégalais di leen avertir ni soo leen continuer si lii ngeen nekk nii di ngeen dem ba Sénégal vous serez des étrangers chez vous di ngeen di génn dem dëkki Mali wala dëkki Guinée mais Sénégal moom ay suuf si climat bi nu mu neexee jaww ji nu mu neexee géej gi nu mu amee jën ay jën ñoom suñ fa dëkkee ak seen xaalis bi di ngeen dem ba yéen ñëpp spéculation bi suuf si cherche dëkkuwaay cherche location yi cherche dund gu cherche loolu yëpp ñoom la te suñ fa génnee lépp rabaissé waat à notre niveau de vie. Merci di jégalu nag si kàddu yi di ñaanal sëñ Mountakha ak sëñ Moustapha Modou Mende mi fi toogal Cheikh Ibra si moom yàggal leen fi ak kilifa diine yëpp ak Cheikh Ibra merci beaucoup.